salaamaaleykum Mbengue. waaw ñu ñang baaba. ziar naa la. yaa ngi ci jàmm. kon da ngeen a xamante. sama wóllëre. yow kenn bu ma nuyu. sa gémmiñ gi ngay wengal triant bu mag bi. waaye sa wax dina rafet. yow xam nga ne mënoo maa réer Thiès gii ma dëkk mënoo ma fee réer jamono ji ñu toll sax lu nit bëgg a xam balaa 5 minutes seconde nga xam ko xam fu nit ki nekk fu mu toog ak ñamu toogal yére ba mu sol tàngal ba mu seex di màcc. tàngal ba mu seex di màcc. yow Diop Fall war ngaa lekk xaalisu avec bi ñëw ne dend nga ak sax sol. da nga juum de. Diop Fall yow laa jox xaalis avec bi nga lekk ko jox ma dalee nag ne ma la 5. waxal ndànk. pour lan may wax ndànk mbaa xam nga ne xaalisu avec alalu procureur la. Alaaji Mbengue nga doon defar démarche. yow doo wax xaalisu avec alalu procureur la te deru mbott la kenn du ko lekk muy rees Alaaji Mbengue lan. Alaaji yaa ngi fàttaliku bi ngay jënd démarrage pour poulet secondaire yi. ci lan. poulet secondaire yi ngi fi mujjee woon a dugal. waaw. léegi waaw. xam nga dañ ma deux doigts woon li nga ma joxoon dañu ko deux doigts. Alaaji. déformation dañu koy tere te 200 millions ngay. sama yoon nekku ci Alaaji Mbengue Diop Fall laa bind. dig ma lu. Diop Fall triant laa bind. man tudd ma noonu. Fane Ndiaye laa tudd man. loo mën a tudd Diop Fall lañ fa bind te yow xoolal sa kanam gi sa bind bi yow Diop Fall nit bala yàlla bindee xale ba gëm la bindoon dafa jeex yow nuroo ak kenn ci ànd na nit koo disper la waaye yow kenn. waaw waaw xool bu ma wax niñ ma bindee ah bu ma wax niñ ma bindee de. yow Diop Fall xam nga lu ma la bëgg a xamal bàkk nga njàng nag te doo génnee sa loxo ci taatu kuy dem ci bii ngay riggalee avec jàmbur yi jéeg ji dajale seen ñaar fukk ak seeni juróom nga ne ko dëndeex toog Diop Fall nga am fit capable coupable pare nga nag dama yooxu moo Diop Fall yow sama rajo bi may wéyee sax laa waroon indi nga xam dinaa boot jéeg ji ñu wóolu ma fii ci digg 10e amoon ne noo may def ne dénkum alamaanu jàmbur yi ñu toj avec bi mu am weer ñu commencé waat ba ñu tam xarit ngay ñëw naan te nga joxoon ma la 5 mois yow Diop Fall mii yow parel nag uy ji police Bilal dama la doon wër gis naa la alhamdulilah rabbi alamin kii pelente na ma li. pelente laa la def triant dañ koy pelente da ngay jaay capable doo génnee sa loxo si taatu kuy dem am fit jël xaalis bi teg ne ay jéeg yi ndaw xale yi ndaw wóolu ma fii ci 10e gii ma dëkk fi ñëpp jox ma cër mu nga ñëw yot ndànk wax ak man li may wax ak man ba mu jeex nga ne danjum ma xam nga lu ma la bëgg a xamal yow sa wax ji gudd naa gàtt na Diop Fall yow mi la yàlla wan ma dem léegi police ñu ñëw wax la ko ñu ne la jeex yóbbu yow Diop Fall doo wax. da nga dem ba ci commissaire. kii imbécile la. Awa Ndiaye. Awa Ndiaye. kii naan na ma dugal de. Awa Ndiaye. nee ko xaalisu démarrage su ganaar yi. Awa Ndiaye dig bu la laajee di nga wax de. Awa Ndiaye nga di. yaa ni Awa Ndiaye nga tudd. waaw wuy ma Alaaji xamal lan laa bëgg. wuy ma Awa Ndiaye mooy sama xarit Ndiaye jaat. waaw wuy ma Alaaji